bokk yi gannaaw bu nu santee sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla na nu yàlla boole jëggal di fàttali sunu bopp di fàttali jaami yàlla yépp ñu gën a teg sunu tànk ci taqwallah lu la waay mën a woo ak lu mu la mën a digal déglul ba xam taqwallah ak i bokkam dana ca bokk waaw wala déet su ca bokkee yoon waa nga noona su ca bokkut dégluwaatal bañ a tàyyi ba nga ko cay dégg wala nga bañ ko caa dégg loolu nag moo tudd ku way nit ku way deng bala ñu see ñëw ñu bokk jaal suñu bopp suñu doom yu ndaw yooyu nga xam ne ci fan yii ab natt wàccu na ci seen kaw te doonuñ ca dara xamuñ ca dara waaye lu tiis la ak wayadi nag mën na koo waral yal na leen yàlla jox xolub muñ te jox nu ko néew na ko am ñaar ñett te dalu ko waaye la fa yàlla du jeex yàlla na am kuutaay te kuutaay ya toog fa bañ fekk seen njariñ ñoom ñépp amoon na fi nag lu yàgg gut dellu amaat kon ak wayadi am na ci way ak wayadi la ñuy waxtaane jële ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ñuy fàttalante laajees na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf yi ana bu ci gënal yàlla tabaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mooy ba ca gën a sax lu mu néew néew nit ki su xamee la muy def fa mu ko teg benn muy ak jaamu yàlla lu mu néew néew na fexe ba saxal ko waaye su tàmbalee loo xam ne it jaamu yàlla yi ñoo koy jariñoo it tamit lu dagan na fexe ba saxal ko lu mu néew néew ndax loolu moo gënal yàlla ci li jaam bi def lu mu néew néew na ko saxal mooy na ca way deng rek Aïcha radiyallahu anha nee na li yonent bi gënoon a bëgg nga xam ne ku ca teg sa tànk buñ ko sañoon a wax bu doon xaritoo yow lay def xarit mooy ki gën a way ci yéen mooy koo xam ne lu mu tàmbali duutu ko bàyyi te lañ daan tàmbali ci jamono yonent bi may xaritoo ka muy xaritoo mooy lu baax moo tax nit ki jaaduwut jekkut muy def njural jàpp su ne capp fii ba nga yaakaar ne fii la mu ne waat ñokket ba nga ne dem na de mën naa faa toogaat tuuti bu dellu si waat fi mu jóge woon wala muy dem ak a dikk muy wayadi gu mat sëkk moo tax nit ki li muy def muy ak jaamu yàlla jëlale nañ ko waaye su dee ay jëflante digganteem ak jaamu yàlla yi tamit jëflante bu dagan bis bu set war naa fexe romb fa mu toll woon téem tey ñaan yàlla defal ko mujj gu rafet moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taamu wutoon musu koo taamu koo xam ne la muy def day mel ne njural njàpp koo xam ne nag tàmbali na mbir muy ak jaamu yàlla wala muy luy jariñ jaami yàlla yi te muy bàyyee ko ci moom lu mu néew néew su fekkee ak wéradi moo dox digganteem ak loola wala ay yitteem mayatu ko su boobaa it kenn dutu ko ca mën a yedd ndax la ko gàllankoor la am waaye cuut cappet loolu moom fi la waaye di tàmbalee te lay te bokk yi nattu boobu am na loxo yum jaar ay yoxo yum jaar yoxo yoo xam ne la ko andi ca ñoom yaakaar la woon ak wóolu ak ñàkk pexe
kon lu ci waay yorati te jaamu yàlla yi di ko jariñoo rikk na ca way deng lu ko ca war mu def ko doonte mënta defandoo lépp benn yoon waaye muy def par ndànk-ndànk lu mu ca romb mu rafet mu fës yéene mu bañ a dakk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax way am solo way deng nee na li nit ki di def ci jaamu yàlla wala mu di ko def ci jaamu yàlla yi ñu di ko jariñoo su koy def di ko def lu mu néew ba sax su demee ba ne làcc mënatul dara it yool ba du taxaw waaye su demee ba ne ci tukki it ba jot ga mayati ko it yool ba du taxaw yool ba du dakk ba muy wàññi ko wax suñu demee ci alquran danañ ci fekk suñu borom di wax ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin thumma radadnaahu asfala saafiliin mooy yàlla nee na moom moo bind nit ca nam ko soobe xool na ko xoolaat ko ne nii da laa ko bëgge woon waaye nee na nit kooku sédd na ko ci mbindeefa mi loo xam ne sédd ko kenn muy xel ak xalaat tàmbali ak àggale waaye nee na léeg-léeg nit dem wayadee ba mujj dellu fa mu jóge woon dellu na mu meloon bi muy soog a ñëw àdduna mënul dara day bank ay yoxoom buñ ko tàllalee ci niñ ko taawiile ci waxi maam ñu ne buñ ko tàllalee mu ne maa ngi nii yoruma dara àndaliwuma dara lu mu def dañ ko koy defal mu ne yàcc nee na nit dana demaat ba tolluwaat foofee te fekk mi ngi dooleem ak kàttanam la ko fa yóbbuwaat mën naa màggat wala daal mënut ci aw yaramam nee na ba mu des nag ñi nga xam ne ñoom bañ tàmbalee man dara lañ tàmbalee def loo xam ne dañoo fas yéene fii ñu ngi dund du takk nee na ñooñu suñ demee ba mënatuñ it yool ba day wéy illa alladina amanu wa amilu salihati fa lahum ajrun gayru mamnun mooy yool boo xam ne du takk suñ demee ba màggat ba mënatuñ ko fàttali nañ ba tàyyi ne doonte duñ ci tàyyi ay yoon li tax way mata jàng suñu digganteeg suñu boroom suñu digganteeg suñuy moroom ba saa boo waxee nit mu ne diw de ay waxam xar-xarab doj la am na mag mu ne woon fii ci dëkk bi dem ci at ba xàmmeetut ak njabootam ñaan dafa naax waaye la muy naax xam waxtu julli bokku ci da caa wayoon deng jamono ba muy man daa wayoon ci toppatoo waxtu julli di ko topp saa bu waxtu wi ne yunn rek mu toj bopp bi ni ñu koy wax ci njàngale suñu bakk bisu waaye fa mu tolloon démb ci waqafamet kenn du ko génneel mooy dem ba fa kamil ba nekk mu génne ko waxaf la ñu bëgg a waxaf dellowaat ko fa loolu nag la ko way mooy daa tàmbali way ca deng lii ay jëf la muy joxe waxtu yi waaye lee ay wax la muy jàng alquran ba mu ca waye ak way ba dem ba xàmmeetut waa këram nit nee na ko yaay sama baay mu ne ko déedéet kooku mu ne mën a diw mu ne ko no diw man mu ne ko sa doom mu ne ko déedéet aw ma doom bi tudd noonu kenn du ko jàpp xamatut xaalis xamatut ñam bu tàng ak bu sedd xamatut ay doomam waaye waxtu yi moom kenn du ko ne waxtu jot na waaye kenn du ko génneele fi muy waqafe bokk yi nag loolu mooy ak way am na keneen koo xam ne it moo kooku ñoo tolloo jamono am na bis muy wërlu ku tudd nangam sonn ca lool ñu defee ne maa kii lu mu koy doy mbaa jàmm la ndeke moo ko daa taalal rajo bi muy déglu tàgge yi rek waaye feek jiw a ngi dund kenn du ko def ku dul moom ndax way kon bokk yi li ñu séq ak suñu borom muy jaamu ko nañ ca way deng la ñuy jëfit te suñuy moroomi jàmm di ko jariñoo nañ fexe ba luñ ca wax bu mu dañ xanaa dogal bi yàlla dikk waaye luñ ciy jëf itam bu ñu ko xasee ba tàmbali ba mu dàkk bu mu doon loo xam ne saa bu jafe-jafe amee rek ñu wax ba loola weesu ñu génnaat ca yàlla nun ci yàlla musal moo tax suñu borom subhanahu wa taala jaarale ko ci njàngalem yonent bi
ku taamu la ci jàmm lépp lu muy def lu mu néew néew mu saxal ko te wayca mooy wayca rek su ko defee ak payam di sax ba faw waaye nag yàlla taamuwut koo xam ne day tàmbali di bàyyi tàmbali di bàyyi sëñ bu mag bi nit nee na ko daa bëgg soxna boobu soxna ni mu yombi wu na daanañ naweti ay naweti nawet dem takk ab néeg fañ bëgg soxna sax ànd ak i moroomam di ko may ay xëy ak ngont ba mu ne gàññ te su ko neexee gànt nit ñëw ne ko daa bëgg soxna mu ne ko jullit bu ko mën day sopp nañ ko lool demal seeti koo xam ne dara kenn nekku ca muy ab jullit nga xool ba xam ne dara boolewul ak moom luy tee nga mën koo denc nga laaju ña ko jur ñum doon soo xamee ña ko jur da nga mën a xam jikko jum yoon fekkee ñoo ko yar suñ ko yor ci kañ ko yarloo du sore ak ñoom jikko wala muy ku leen gën su boobaa soo waxee kilifam bañ nangu mu nangu moom te jaar nangu ko jaar ci ay kilifam yebalu ko muy dem di génn ak moom de bu nangoo te nangu ko jaar ci ay kilifam nga ñëw wax ma ko mu ñëw wax ko mu ne ko jàppal nañ la bis mu ne waaw ba yàgg mu ñëwaat ne ko doo mujj fomm mu ne ko boo gisaatee boo déggaatee bu ñu la waxaatee bis ba yàgg mu bàyyi ko di ko def sëriñ bi ne ko mën naa laa jàppale ci lu nekk de ci kàttanu suñu borom ba mu des ak way te mooy fulla ak fayda te it mënuma fexe ba jàpp ci kuy àggale te kooku tàmbaliwul dara lu ma la ko yéene mënuma fexe ba nga àggale te tàmbaliwul dara loolu mooy way deng rek dem sax ba ci ñaan gi suñu borom santaane ci alxuraan nañu koy ñaan ud'uuni astajib lakum am na ñoo xam ne dañuy tàllal seeni yoxoo di ñaan mu mel ne gisaguñ la ñuy ñaan buñ bëgg a tàyyi waaye ki way moom ginnaaw xam ne yàllaa ko digle moom du bàyyi benn bis lay xëy rek suñu borom sëmbërtalal ko loo xam ne sax jotu ko woon a ñaan ndax xamul moo gën ci moom wala déet asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun moo tax ñaan googu am na ñooñ dañuy toog ba di ñaan waroom xam-xam yi nettali nañ ne ba suñu borom digalee suñu maam Ibrahima alayhi salaam bu dul suñu maam it daal ci ak bokk maam la ci pas-pas wa addin fi nnaasi bil hajj ba mu ko naan wool nit ñi digal leen ñu aj si Màkka waroom xam-xam yi am na suñu bind ci seen téere na ñaan nga ba Màkka tàmbalee xumb ak ñaan googee nangami téeméeri at la wala nangami junni at waaye teewul bu ko yàlla digalee mu ñaan su ko woote la mu woote rek ndax woote na ba tàyyi te gisut kenn ci àll bi lu dul léeg-léeg ay rab àll képp yuy sax waaye ndigal la ca am muy way dégg saa bu xëyee di ñaan rabbi ij'al hadha al balada aminan ak hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarat loolu it ba mu koy ñaan at bi réew ma melee nii mu mel fekkiwu ko mënees naa wax sax kenn koo xam ne da koy laal mu laal ko fekkiwu ko waaye ñaan la ko digaloon ñaan na te way ca ñaan nga kon bokk ci suñuy diggante li ñuy digale ak suñuy moroomi jaam war nañ bu ñu waxee ñu wane ca way gu mat sëkk war na it bu ñu waree jëf ñu wane ca way gu mat sëkk waaye loolu nag day topp ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu politique ak waye di dong ci la ñuy dund ndax mënoo ne wenn melokaan lañ yore melokaan mooy couleur léeg-léeg dañuy weex dal ba nga ne ak ku weex la de nga romb ko ca ngoon mu ñuul kukk nga ne xanaa kii du kii mu ne xanaa kii du kooka mu ne ah kay contexte la woon suba gaa taxoon ma weex waaye guddi gi ñuul la laaj wala nga séen ko ci guddi gi mu gàtt tuguj nga xëy gis ku nekk xanaa kii dama gis ka ma gisoon bii mu ne ah kay guddi gaa ko waraloon
loolu nag fi la way di tàmbalee fi la yam te ñun kat li ëpp ci suñuy biir daa mel ne ci ñoom lañ ko yaakaar kon nañ leen fi ne ñukk dem yaakaar yàlla rek mi nga xam ne laa yuxliful miaad lum la wax dana ko def te am nañ ci ay firnde bim ne kullu nafsin daiqatul mawt ñépp a gëm ne ñoom ci seen bopp dañuy dee sax ndax gis nañ ko dee ba tàyyi kullu shay'in haalikun illa wajha ku ne dox na ci sa àll ba nga gis dëkk bu gent kullu man alayha faani fii la diw dëkkoon gisees na ko ba tàyyi moo tax mag ne woon adduna ñetti joxañ rek la diw moomoon lee moo dëkkoon fe fii lañ ko denc kon noonu yàlla ne kullu nafsin daiqatul mawt bis bu set ngay dégg ay tàgge diw dem na diw dem na diw dem na kiy déglu day defee ne moom demagul wala war gu caa bokk nañ ne jàkk foofee te bàyyi di xool koo xam ne amutu melokaan su weexee ci suba gi bu ngoonee mën naa ñuul su gàttee ci guddi gi bu bëccëgee mën naa bu bët setee mu gudd boole ko di tuddoo mboolem li ñuy tuddoo fenn fu nit yaakaar rek am na ñu fa nekk di fa so di tuddoo lool te yàlla mën naa def sax faw wéeruwaay mënut a ñàkk rek waaye bañ fay wéeru ji sax gën a amuñu wenn melokaan muñ mën a xàmme te ñooñu xàmmees na leen wayadi dikkal na leen dal na leen ba noppi du leen wàcc yàlla nu yàlla musal ci ak wayadi te joxoñ ne ba faw ci ak way la ñuy def suñu diggante ak suñu boroom mu néew mu bari yàlla nañ ko mën a saxal la ñuy séq ak suñu moroomi jaam te lenn la warnu lenn la warunu waaye noo ko warlu luñ ko tàmbali yàlla ba mu dakk te yàlla musal ñu ci pexe seytaane ak pakkam te def ci suñuy xol ak muñ yàlla moo joxe woon moo jëlaat yàlla moo joxe woon moo jëlaat junj naa ne kenn ku am ñaar ba ñett mas na laa dal waaye nag la mag digaloon ku bëggoon a xaru ñu tagari béjoo ko indi ci kanamam mu ne ko loola tax di xaru mu lim yu bare mu ne ko bu sa waa kër yekkee taajal la mu tàng dana la tee lekka mu ne déedéet mu ne ko nooy def mu ne ko damay ràcc di lekk mu ne ko addunaa mu noonu lu la ci mën a dab xamal ne yoway nit yaa war a jàkkaarloo ak moom yaa ko war a saafara ndax inni jaalun fil ardi xalifa ci jënn jëmm la ko doon wax waaye jëmm joojee mënu jur ñun ñëpp kenn ku ci nekk day bu fa mu war a féete na fa jàpp ne mooy jëmm joojee yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin